والشيطان لمن هادني رايا. man tey fii ñu ngi fii ci daara ji toog ak Cheikh Mouhamadul Basir mi nga xam ne ni nga ko baax waxee saa su nekk mooy doomi Serigne Cheikh Astou Fall. Serigne Cheikh Astou Fall nekk doomi Serigne Basiru, Serigne Basiru itam nekk doomi Serigne Touba. Soxna Astou Fall mii waajuru Serigne Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall mooy waajuram. man toogaayam bi toogaayub Serigne bi toogaayub itam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Mouridine. mu mel tey nag bu ngeen jàkkaarloo bu ngeen gisee ñu jàkkaarloo ak yéen mooy li daan baaxoo am rek moo am. ci koor gi ñëpp gisoon nañ taxawaayu rafet yi nga xam ne amoon na ko jëmale ko ci ñi nga xam ni caabi dafee ne féete ginnaaw. loolu nag ba mu ko defee diiru koor gi yëpp sa ngoon gu jot mu jël ay teraanga yóbbul leen mu dox ci te yu mat sëkk ba bi ñuy wori ñu jël ay yére yu rafet te mucc ayib boole ko ak ay teraanga muy togg leen ay xéwal yoo xam ni day wane ni bis bi ci lañ. loolu moo waral tey itam muy bu tabaski suba ga defal leen ay teraanga togg ay xéwal yaatoo yaatu defar ko ba mu mucc ayib mu fas yéene yóbbul leen ko foofee ngir la moo jàngale woon ca korte ga mu jàngale ko itam ci tabaski gi. ndax foofee barabu yarukaay la, barabu yéewukaay la, barabu xamukaay la. jëm yàlla rek tax mu koy def waaye li waral mu di ko wane mooy bëgg ñëpp jàng ci def ci yitte bàyyi ko xel di ko jëf. fàttalante dafa bokk ci li jariñ ab julit. tabaski itam mu yenu ko yenu bu yéeme waaye yàlla jaral ko waaye wut yiw alaxira yi jaral ko waaye itam ki ciy gindee ko itam jaral ko. la Serigne Saliou Mbacké waxoon ni li mu financé ci Xelcom gépp ci ay milliards tabax ay daara yu yaatoo di bay alal ju dul jeex lépp jëm ci jullit ñi mu ne loolee de jaraloon na ko bu fekkonte ne bii benn nit képp moo cee xamee benn nit dong moo ci xamee jaral na mu financé loolu lépp benn nit boo xam ne rek dina ci xam yàlla xam ci warteefam képp. Mouhamadou Mountakha di wax lu bëree bëri te mooy mu ni ngor ba ngor jeex bañ a ñaaw rek la bañ a ñaaw rek moo indi ngor ba ngor jeex génn loolu. mu ni jom ba jom jeex itam bañ a des ginnaaw mu ni waaye loolee balaa safe nag nga jaay ko yàlla ba rafet nag doole ci pësé bu rëy loolu moom sëñ Bassirou Mbacké mi ngi ci wane na ko ay jëfam wane na ko ay taxawaay wane na ko te ku sóobu ci moom itam loolu ko ca fekk. kon mooy kàddu yi xanaa bu ñëppee rek sëriñ bi def ñaan ñu fas yéene rek yóbbu liggéey bi incha allahu taala. sëriñ Bara ñu ngi lay nuyu ci taxawaay bi ak bi ak lii nga xam ni indi nga ko fi defal nga ci korte gi waaye defal ko ci tabaski gi lii bokk ci loo xam ne dafa yaatal liggéey bi waaye itam di wane dëkk bii nga xam ne mooy Gossas. kon yaa ngi wan ni doomu Gossas nga yaa ngi wan itam yaa ngi bay sa waar ca fa nga ci toll kon yal na yàlla jàppale la ci barkab Sëñ Tuubaa te ndaw ñëpp itam def ni yow bu ko defee dëkk bi jëm kanam te mooy ne ko suñu métti wax ni ñëpp kenn ku ci nekk la nga man ci sa doole da nga koy def ba mu jeex la nga tële nga soog caa ñaan ndimbal loolu la suñu bi woote. waaleykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh. bismillah. amiin. ndax dañ ko waxoon rek ca table bi mooy fii bari la boo xam ne jëmlu kenn kon nag ñi fi nekk ñi ci biti war nañu leen a bàyyi xel bu baax a baax ndax loolee moo ñu fi bàyyi waaye mu nekk ci dëkk bi itam nekk fi ak lu baax di def lu baax ci fànn yu bëree bëri lu baax rek yitteel ko askan wi itam ñor ko te muy defat lépp mu def ko ngir njëriñal alaxira di nuyu sëñ Bass bu baax moom mi leen yebal
moom de lii bettuñu si moom ndaxte lu muy def si dëkk bi yëpp dégg nañ ko gis nañ ko mu waaw kon lii de vraiment dañ leen si sant bu baax a baax parce que ngeen bàyyi seen yiite yëpp fekk ñi nekk fii prison amaana ñu prison daal nekk na bërëb boo xam ne ni ñu bëri du seen jëmukaay daal te si société bi la bokk amaana ñi fi nekk bon mu yàgg mu gaat dinañu génnaat nekkaat ci société bi ak lu ñu mënta def fii du bon rek moo fi indi nit mais lépp suñu borom tudd na ko rek foo mu am voilà tôt ou tard dinañu génnaat nekkaat ci dëkk bi ak ñun donc rafet na lool ngeen yéen ñi nekk ci biti ngeen fekk ci leen bu xamal leen ni vraiment yéen a ngi bokk ak ñoom nakar bi xeebu leen yéen a ngi bokk ak ñoom itam fête bi ñu sentir seen bopp lool ñooñu bu ñu génnee duñu rus jàkkaarloo ak yéen waxtaan yéen saafonte ak yéen parce que déplacé ngeen ñëw ba fii jaaxul ak ñoom vraiment di leen taxaw en tout cas geste bi rafet na lool ñu ngi koy rafetlu trop voilà Korité bi de amoon na fekk ma woon fii mais sama adjoint moo fi teewoon voilà moo tax bi naa fee tout ba teewee vraiment ndax lu rafet la dañ koy encouragé ñëpp maison d'arrêt et de correction la ñuy wax maison kay ubbil nañ ko ñëpp ku nekk am na sa wàll fii ku nekk mën na see bay sa waar waaw parce que ñi fi nekk demuñu dikkuñu soxluñu ko vraiment ku leen di approché ne serait-ce même bu ñu indiwoon dara sax ñu fekk ngeen ñëw seeti leen jàmm seen ak ñoom loolu rëy la lu rëy en tout cas rafet nañ ko lool yàlla miy fay nag na leen yàlla fay. farid bi jaahil Mustafa ummati ya murijan abdaka zami ummati farid bi jaahil Mustafa ummati ya murijan abdaka zami ummati budun salatan wa salaman lin nabi bil zami ummati farid bi jaahil Mustafa ummati ya murijan من أمتي بدون صلاة وسلاما للنبي في الآل وصحبه سوي تجنبي سلم بجاهي وجاهي ما أمته يا واحدا لخم